dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf kaawteef gu xonq cooy yu la ñu l'observateur xëy di nettali ci anam wu xonq cooy bil yéenekaay bi Serigne Abdoul Aziz Sy ibn Serigne Moustapha Sy Jamil mi faatu woon keroog altine fukki fan ak benn ci weeru janvier ndekete doomam ju góor ju toll ci ñaar fukkat ak juróom-ñett moo ko rey paaka la ko jam ba mu jaara ca faatu yéenekaay bi nañu bii Serigne bi faatoo ami xibaar yu ñu doon ruumandaat ak doon ko ngunum-ngunumee ci anam yi Serigne bi faatoo ci la takk dere demee ca kër ga fekk ñu fa waaji ñu di ko wër ba fekk ko ci këram ga nekk Baobab fii ci Ndakaaru jàpp ko journal bi nañu bi ñu ko jàppee moom waaji weddiwul ne moo rey baayam nee na li tax mu faat ko moo di dafa gis ne kenn joxu ko cër ci famille bi dañu koy doy dal ak di ko tuutal l'observateur nañu bi enquêteurs yi interrogé yaayi waaji ngir am ci ay xibaar yu gën a yaatu li leen yaay ji xamal moo di waaji ànduloon ak xelam melokaanam woowee sax a taxoon ñu ko doon aay muy ñëw ci kër gi fajoon nañu ko ba muy tane ndànk-ndànk waaye dafa jekk-jekk rek yëf yi dikkalaat ko moom waaji rey baayam l'observateur nee nañu police teg na ko loxo bu noppi ubbi na ci enquête sa mbir mu ñu enquête ba ko doon atte démb ci tribunalum Ndakaaru xëy na di jóge ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool mu di mbirum ndem si Yàlla Hiba Thiam Walf Quotidien L'As Vox Populi l'Observateur La Tribune Les Échos Source A Le Quotidien ak lii Quotidien ñoom ñëpp xëy nañu bind ne ñi ñuy tudd ci mbir mi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier ci la yoon di wax lan la dogal ci ñoom Le Quotidien nañu juróom-ñetti weeri kaso moom la procureur bi sàkku ñu tëj leen ko Le Témoin nañu kon day léegi tey ñu dellu seeni kër bu siis bi jëfee càkkute fu procureur bi tëj leen juróom-ñetti weeri kaso daanaka ay fan rekk leen di dese ci kaso bi kon L'Observateur nañu lu yoon di mën di dogal ci ñoom ci biti la leen di fekk ndax muy Dame Amar Poupette Diadia Taal Neex ak compagnie liberté provisoire bi leen seeni avocat doon wutal yoon nangul na leen ko ci mbir moomee ba tey Vox Populi mi ngi ñu ciy xamal ne njabootu ndéem si Yàlla Hiba Thiam ñoo ngi sàkku ci tribunal ñu dàmpe leen $1 milliard waa ji di Dame Amar yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne li ko gën a dugal ci coow li moo di message yu mu envoyé woon luuti ba ak neex xibaar bu xaw a neex ci mbiri Diary Sow mi ngi ci l'Observateur ab source diplomatique moo xamal waa l'Observateur ne Diary Sow def na signe de vie maanaam luy wane ne moo ngi dund waaye nag li fekk demuñu ba gis ko mu nekk ci jàmm ak salaam duñu mën a solo ci wax ji ñu wax léegi ci corona bàjjo bi lii quotidien nee nañu vaccin yi ñuy xaar ngir mën a aaru ci wopp ji vaccin yooyee bu yegsee sénégalais yépp la ñuy ñàkk laata weeru mars 2022 le quotidien nañu loolee mooy plan bu Macky Sall bëgg na balay weeru mars 2021 ñi ñu tuddee ay cible prioritaire téeméer boo ci jël ñu fexe ba ñàkk ci ñoom juróom-ñeen fukk yee ñeneen ña ci des ñu ñàkk leen balay weeru mars 2022 fa ñu dëxëñ pexe yi ñu nas ngir ñàkk nit ñi mu di plan stratégie nationale vaccination ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr journal Source A nee nañu jox na ko njiit réew mi démb la ca nekk bokk na ci yéene ju ñu am ngir ñàkk ci phase bu njëkk bi lu toll ci 3 millions yi doomi aadama ak genn wàll am na it juróomi candidat yu yëglu ngir jox Sénégal ay ñàkk Sud Quotidien ñu lii comme guerre des vaccins la yéenekaay bi gis ne moo am ci coronavirus bi Pfizer BioNTech Moderna ak AstraZeneca ku ci nekk ci ñoom mi ngi fëgg ab dënnam di wax ne vaccin mooy bu baax bi suñum réew di Sénégal nag Sud nee nañu vaccin chinois yi la gën a jox bopp docteur Annette Seck mi jiite pharmacie nationale d'approvisionnement di wax ci xët mu njëkku yéenekaay bi ne chambre froide yi mën a tax ñu denc vaccin yi ci moins 80 degré amul ci réew mi professeur Daouda Ndiaye moom it mi ngi yëglu ak di leeral ne vaccin yi mën naa dox ci miim réew te du mën a dox ci réew ma ca des laas nañu li am ba des daal moo di balay weeru mars wi ñu jëm di jeex état bi dana tàmbale ñàkk nit ñi séentu ci footballkatu Sénégal bii di Kalidou Koulibaly mu jugee ca Naples ga muy football ñooñee nañu xam ne Kalidou Koulibaly 73 milliards moo ko fay tax a jugee kilifa yu Naples ñoo ko wax yëral xët mu njëkk record yéenekaay Laurentiis bokk ci kilifa yu Naples nee na équipe bu ci bëgg Kalidou Koulibaly te amoo 73 milliards su yeboo nga fàtte ko. www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.